faal ni nga mel dañ koo toxal yow ma alatu luñ fa nal waat na ne mbir yi xam nga ko na ko te yow ma alatu nga xamee nag fa ruux yi baaxee xalamee ku leer ya dal ku gërëmee Cheikh Ibra Fall yi gindi ko daanaka kuy gindi day wuteeg ña muy gindi te ëpp leen i may moo tax ba lamp gën a xay ku xol bu ñëwul wax na ko daanaka Cheikh Ibra yow de taxuloo fu mbir di yëngoo doxiloo sa nopp faal yàpp suloo saa def bay xel dëbb ko yaa ngi dégg daanaka Cheikh Ibra yow daa Cheikh Ibra yaa di jënd waay yaa ngi dégg Cheikh Ibra yaa di ngën ji baay yaay ngën ji doom yaay ngën ji baay daanaka yaay wiiruwaay bi doo fi naay luñ teg sa kaw attan nga ko daanaka yaa faw ko doolee aturaay daanaka foo jaar yi ñangoor du fa xaay murid yaay seen wiiruwaay yow ma xëy am duñu àll ko Allahu akbar daanaka ay dara jàmm mil u sama Cheikh Fall nag ay dara jàmm mil u sama wa mil u lardi waaw sama maa kulal bilaadi dawa maa leeru xalilu gand ko ca Cheikh Ibra moom dañ koo réere waaye réerul de waaye dañ koo réere nag te réere moom am nañu ko def sax yàlla waaw réere am nañu ko def yàlla réere moom jëmbul kenn ndax yàlla lañ ko njëkk a def te nit nag lu mu xamul rek weddi ko lu mu jàngul it weddi ko te am na ci ñoo xam ne nii yàlla li ci téere yi la fi leen di xamal waaye am na ñoo xam ne nii du leen xamal li ci téere yi de lam namul la leen xamal te loolu kay mi ngi tàmbali sax ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam yonent bi yàlla la mu namm rek la ko xamal waaye xamalu ko la ci téere yi alxuraan ji ci moom nañ ko wàcce waaye xamul mënta bind sax aw turam waaye lu yàlla namm dana wax Seydina Jibril bu ñëw wax ko leer na te xamalu ko li ci biir téere yi tañ ne moo ëpp ñëpp xam-xam ah kon yàlla daf koo xamal la mu namm te xamalu ko li mu bind te loolu ba tey mbindee fi daam ñu yàlla def ak moom ñoo xam ne yàlla daf leen di xamal li mu namm te du leen xamal li mu bind am na ñoo xam ne ci téere yi yekk lañu xam dañ xam ne yàlla namm dara